gars yi ñu déglu Moustapha Diop ak Ndeye Fatou Mbodj vraiment femme bi bett na ma lool mais ñu déglu Moustapha Diop ni mu koy recadrer et tout donc ñu déglu ko après ñu ñëw def suñu commentaire. accepté te toog na muñ. waaw mais un président nag bu mënul toog muñ ñu koy. waaw mais non un président de la République su fekkee ne mënoo toog muñ ñu wax la lu la naqar. ça loolu tey soo wax kanamu Sénégalais yi franchement. ñëpp gis la mais ñu xamante ne tey. toog muñ ñu koy waaw mais non un président de la République su fekkee ne mënoo toog muñ ñu wax la lu la naqar. ça loolu tey soo wax kanamu Sénégalais yi franchement. ñëpp gis la mais ñu xamante ne tey te pourtant mosoo dégg. moom mu génn carrément. di tontu ci lu ñaaw wala di wax ci lu ñaaw. est-ce que mës nga dégg premier wala son ancien premier est-ce que mës nga dégg mu wax ko lu ñaaw. mais def na ko jour. par exemple mais am na. par exemple mais tey encore une fois je n'ai rien. par exemple lan la ko wax lu ñaaw. je n'ai rien contre le président Ousmane. lui de voilà. le pays manque d'autorité. et dire de ton président yenn yi. y a un minimum de respect ci man de considération moo xam ne war ngeen ko am léegi nag su fekkee da nga ko bëgg a wax ci man yéen ñaar. mën nañ ne waru ko waxee foofu mënoon na ko wax. exactement du woon fu ñu ko waroon waxee mais le pays manque d'autorité amul la ci ñaaw. li mu wax assemblée nationale le mardi ou le vendredi je pense le vendredi bi ñu koy limogé le président li mu wax ci les fonds politiques dafa juum loolu lu ci ñaaw gisuma lu ci ñaaw. mais ne président soo koy wax ne dafa juum. yéen ñaa ngeen toog ngeen wax ko yow en tant que premier ministre am na benn posture bu xam ne waroo ko am. loolu mën na ci discuter waaw nag loolu la. mën na ci discuter mais doo ma wax ne dafa ñaaw. non dafa ñaaw ci dégg parce que di nga ko wax ñëpp dinañ ne mais attends c'est son premier ministre. tey tu peux pas ton premier ministre. dem di le dénigrer directement ci plateau yi. d'accord maintenant wala ci presse bi. y a un minimum. d'accord man aussi ma jàpp également que ni le président quand même ak li nga fi wax yépp est-ce que amul leneen lu mën a def lu dul toog biir palais di créer parti politique. fa la réew mi toll instant bi. réew mi fu mu toll. réew mi fa la toll tey su fekkee ne tey dafa war a toog waxtaanee gis dafa war a aujourd'hui créer benn parti politique am na droit. woo ñu xamante ne tey bëgg na ànd ak ñoom ñu créer parti politique bi. te ñaan yàlla mu nekk benn parti bu xam ne ça sera Pastef bis. Pastef bis non il faut être plus ingénieux. Non parce que tey su fekkee ne tey moom bokk na si ñu bind Pastef. bokk na si ñu créer Pastef bokk na si ñu sos Pastef. ba Pastef yegg fii tey. c'est tout à fait légitime. est-ce que mën ngeen espérer am parce que là je considère que bokk nga ba pare est-ce que mën ngeen. espérer am bokk naa y a pas de. mën ngeen espérer am un Pastef bis avec les recyclés de l'ancien régime parce que ñi fi Bassirou Diomaye Faye di dajale yépp c'est les recyclés de l'ancien régime. on aura un Pastef bis avec les recyclés de Pastef. Il n'y a pas de recyclé de Pastef. Vous verrez. mooy kan ak kan. Vous verrez. D'accord alors leneen li mooy Bassirou Diomaye Faye annoncé na création wu partem est-ce que tey jàpp nga ne parce que waxoon nga sànq ne sa cër yow nekkul di wax luy yàq luy defar ngay wax mais li ngay wax fii moom mooy nañ gën a séparer. non suñu parti si li ma wax non du ma la may nga kii foofu nag xaaral. dama la wax suñu demee ba defar ba jéem a ñaw jéem a defar ba sonn ba gis ne léegi amatul defar mënatul nekk parce que je pense que quand le président Bassirou Diomaye Faye parle de parti ça veut dire que c'est fini. Le divorce est consommé. C'est consommé mais nag lu xam ne consommé nag là à partir de ce moment là vous êtes obligé de prendre parti. te loolu laa def parce que non prendre parti moom j'ai pris parti quand il a dit effectivement aujourd'hui moom ma xam nga man bokk naa si ñoo xamante ne nangu woon gëm problème mu président Sonko ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye je voulais pas y croire. Man j'ai écrit au président Ousmane Sonko non pas écrit je lui ai parlé au téléphone. Il y a 4 semaines di ko wax métit bu xamante ne tey am naa ko ci diggante bii. que ñoom waruñu déglu seytaane yi que war nañ jéem a xool nu ñu toogee ñu defaraat parce que lii la ñu jaay. te ñun lii la ñu jaay sénégalais yi. wax naa ci ak moom ba wax ko sama diggante ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye ko xam nga nëbbatuwuma parce que ndeyu mbili ji ci boppam wax naa ko. wax naa ko jaar-jaar ba mu tontu ma ci benn tontu peut-être loolu laa ci wax du ma wax suñu waxtaan man ak moom mais ci benn tontu mooy y a la relation humaine et y a la relation politique mu ne ma Ndeye Fatou man gënoo ma nekk xaritu Bassirou Diomaye Diakhar Faye. salaam sama gars yi yow d'abord yow seetaan bu njëkk bi mais salaam sama gars yi maa leen nuyu di ziar j'espère que vous allez bien dal leen ak jàmm ci Diego Espoir seen bi ci actualité lay wax
ci divertissement ak bépp sujet boo xamante ne dina leen intéressé. sama gars yaakaar naa déglu ngeen Ndeye Fatou Mbodj bi nga xamante ne tey Moustapha Diop daf ko invité woon mu nekk une dame boo xamante ne tey vraiment ma dégloo propos yi bett na ma lool carrément parce que jenn wax yi yenn propos yi yaakaar naa ne ak loo mën a bañ nit ki ak loo taqadikook nit ki je pense que ne war nga ko mën a bañ a yëkkati instant bii nag leen rek lañu mën mooy nekk ci plateau yi di diaboliser nekk ci plateau yi di manipuler et tout comme si que Ousmane Sonko dafa wax loo xamante ne waru ko wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Sénégal dañ fi nekk di banaliser loo xamante ne wala di daganal yoo xamante ne dafa jaaduwul maanaam nit waruñu ko wax dëgg maanaam président dañ ko war di taggal ay maamam kenn waru ko wax dëgg kenn du yore noonu dëkk boo ko yoree dañuy wax dëgg. xoolal meeting de collectif élection présidentielle 2024 biñ doon defe Mbour Ousmane Sonko bi mu jëlee kàddu di def discours am lan la wax Bassirou Diomaye Faye ne ko dinañ la fal au premier tour waaye suñ la falee duñ la bàyyi noonu dinañ la accompagner dañ la jàppale waaye soo bëggee jàdd xam nga lañ lay wax xëcc sa nopp ne sama rakkaay yaa ngi jàdd kooku noonu foofu la nekk waaw donc li ma doon wax maanaam foofu la nekk Ousmane Sonko foofu la nekkoon maanaam donc bu nekkee fale Bassirou Diomaye Faye joxuñ ko mu doon président de la République maanaam moom li mu jàppoon mooy que Diomaye tey li mu doon wax ci bi ñu génnee prison seen premier discours Ousmane Sonko di ko nettal ne loolu la ko wax ci prison bi foofu la Ousmane Sonko jàpp na foofu la Diomaye nekk maanaam c'est-à-dire que bu ko politique naree boole ak moom mu bàyyi politique mais malheureusement ndekete pouvoir day feeñal jukkee nit dama wax pouvoir day changer nit dama pouvoir day feeñal jukkoo nit parce que man ma jàpp nga ne nit ku ne jukkoom te jukko ak borom pax maanaam c'est-à-dire que nit ki jukko ak na mu manti mel fekk duggul ba mel jukko yooyu denc ko ñun loolu lañuy jàpp te olof yi loolu lañ xam mais li ma gis ndaw si di wax nii dañuy daganal ci réew mi fen dañuy daganal ci réew mi trahison dañuy daganal ci réew mi goree di loolu ñu suñu mag ñu baax ñi yare woon malheureusement nag bëgg poste wala décret dina tax nit def lu ne man ñu oppose Ousmane Sonko am ci problème mais wax yu ñaaw yi ci ki nga xamante da ngeen a seqoon teranga ci ki nga xamante ne leer nga ne kii bu doon moom doo falu man loolu moom mooy metti benn instant mais à la limite maa ngoog réew mi ngi noonu waaye bu ñu demee élection 2027 ba 2029 dañuy xam kan moo yor doole yi